شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax fas leen dikk ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor sëriñ bi nee na ku ci julli fukki rakka bu ca nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca xul huwallahu ahad juróom benn yoon sëriñ bi nee na ko def incha allah des na ko wuutal ca aljana juróom ñetti junni soxna te itam des na ko ca boole ca dëkkandooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te itam mel na ni ku jàng tawreet ak injil ak zabur ak furqaan waaye itam des na ko ca bindal tiyaaboy jaamu yàlla ak juróom ñaar fukki at mel na itam ku goreel junni jaam te itam bés penc ba danañ ko ràmmuloo lu ko soob ci ñoo xam ne dañoo naroon dem sawara waaye itam dana tàbbi incha allah aljana te day su ko xisaab yàlla ñu yàlla nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن